221 TV bonjour le bonsoir ça dépend ci heure bi ngeen ñi seetaan mbokk yi salaamaaleykum ginnaaw ba ñu leen nuyoo ñu ngi leen di jaajëfal ci teelu beeg safo bi bienvenue dans votre émission xew-xewu jamono ji xew-xewu jamono ji comme toujours rek lépp loo xamante ne nii dafa xew ci jamono ji ci mim réew wala ci bitim réew dañ koy daal di indi ci plateau bi daal di koy faram-fàccee dinañu waxtaane lépp loo xamante ne nii day société fait divers économique social environnemental ba ci sax li nga xamante ne nii moom mooy religion dañ koy daal di indi ci plateau bi duñu mën a continuer sans pour autant nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi waaye dañuy nuyu ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk ci prison yi ndax ci société bi la ñu bokk di leen ñaanal yàlla yàlla nay leen yàlla gaaw a génnee foofu ba ñu mën a dem delluwaat ci seen i njaboot waaye aussi tamit ñu ngi nuyu ñoo xamante ne ni ñoom dañoo tëdd ci lalu hôpitaux yi aussi ñu ngi leen di ñaanal yàlla yàlla na yàlla fëgg seen bopp ba ñu mën a dem doxiwaat ci seen i soxla duñu continuer sans pour autant jox kàddu gi ki nga xamante ne ni moom mooy sëñ Bassirou Cissé mbégte rek la ñuy am toujours ak contentement di ko dalal suñu plateau sëñ Bassirou ñu ngi leen nuyu. ñu ngi leen di fay waaleykum salaam wa rahmatullah di baamtu rek li nga wax yàlla dolli sutura wér ak xéwal gu mucc ayib ñu koy fekkee di ko tal andi ceeg njiglaay tamit di jaajëfal suñu mbokki internet yi ndax gannaaw ñoom du ñun dul ñoom rek ñun mënuñoo teew. dëgg la sëñ Bassirou Cissé votre émission wala notre émission xew-xewu jamono ji comme ni ma ko waxee léegi rek tey dinañu waxtaane li nga xamante ne nii moom moo di drame dinañu waxtaane politique les mœurs aussi duñu ko fàtte religion ak li nga xamante ne ni moom mooy sport dañ koy daal di dooree rek ak li nga xamante ne nii moom mooy drame comme ni ko tubaab di waxee rek taux de suicide au Sénégal les hommes et la banlieue battent le record entre 2020 et 2021 loolu rek la ñuy daal di tàmbalee sëñ Bassirou Cissé ñu waxtaan ci loolu d'abord. waaw di wax ne bu ñu nee suicide mooy xaru góor ñi ñoo ci ëpp fii ci Sénégal diggante 2020 ak 21 waaye fa ñu ëppee tamit fa ñu gën a seetloo suicide bi mooy xaru ci banlieue bi la banlieue nag suñ koy wax mooy dëkkuwaay yi nga xam ne seen doole demeewul noonu dañu war a xool nag lan moo ko waral ci ñoom ñu góor ñi lan moo ko waral aussi ci banlieue bi parce que bu dee ci góor ñi la boo xoolee góor li ci ëpp li muy suicidé wu jigéen moo ko koy teg ba tout récemment gis nga ki nga xam ne drame fi amoon waa à Sacré-Cœur médecin dentiste la daal di xaru gannaaw ba mu reyee ñetti doomam te loolu lu ko teg jigéen la exactement donc suñu ne jigéen yi góor ñi ñoo ëpp ci ñuy xaru kon nañ jàpp ne li leen koy teg mooy li ci ëpp bokk jigéen ñi la su dee ci banlieue bi la aussi dañuy wax ne banlieue bi néew gi doole ñoo fa nekk te néew gi doole bon tooñ la comme ni ko olof di waxee am na ci ñoo xam ne seen muñ seen xolu muñ dafa soriwul ba taf na bu ñu amee lu leen naqadi la ñuy gis mooy nañu fi yemale seen dund alors loolu nag tamit buñ ko diagnostiqué war nañu mën a xam saafara si parce que suicide moom li koy waral déception la wala trahison soit da nga am déception ci sa bopp wa ilaa ñu trahir la donc su fekkee ñaar yooyu benn la ci donc nit ki dafay def li nga xam ne pour moom mooy solution nag bu dee jàng nga alxuraan yàlla ne na inna ma'al usri yusra gannaaw jafe-jafe yombal moo ci teg situation solution moo ci topp pourquoi parce que nit buñ ko bindee jox ko xel lépp lu taxaw ci kanamam rek war na mën a am saafara si ndax xel mee koy mottalil moo ko koy yombalal. d'accord lan nga jàpp ni moom nga war a wax doomu aadama yi ñi nga xamante ne nii peut-être ñoom ñooy xaru. waaw ñooñu li ma leen di ku dem bay xaru daal li ma lay ñaan mooy nga delloo sa lépp ci yàlla. ndax sooy def wala ngay wax. da ngay xool li ci yàlla digle. ak lam ca tere. d'accord bu fekkee ne def nga loolu rek. am na yaakaar ak refen njort ne doo dem doo xaru parce que xaru déjà kenn du la jullee dëgg la loolu moom nañ ko te benn religion sax nanguwu ko voilà xaru moom kenn du la jullee kon nag bu fekkee nit ki dafa tënku ci religion mu tudd ñu ngénte ko tudd ko ci kaw noddu ci ay noppam iqaam ci ay noppam mu dee mu génn àdduna ñu war ka sang jullee ko ñu ne loolu du am c'est parce que la mu teggi la mu def dafa àndut ak religion. am na solo dañuy desandi rek ba léegi ci li nga xamante ne ni moom mooy drame Pakala à Koungheul un jeune homme de 25 ans conducteur de moulin en mille est retrouvé mort suite à la décharge électrique de son engin moom la ñu fa jëlee fi nga xamante ne ni moom mooy Koungheul. waa xam nga yooyu yëpp tamit buñ koy xool kooku moom du dafa xaru waaye dafa di ab musiba la bu dikk bu dal ci kawam te loolu défaillance ci wàllu machine bi moo koy indi en général parce que tey bu courant coupé courant ñëwaat doole gi muy ñëwee mën na indi jëya comme aussi mën na négliger
wala bañ a bàyyi xel ci ne am na fil bu yàqu bu dagg laal fenn donc yooyu yëpp c'est des contraintes yoo xam ne mën na ñëw à tout moment alors bu amulee assistance bu gaaw bu jaar yoon mën na caa maanaam des maanaam jaar ja faatu daal. en tout cas ñi ngi koy jaale ay mbokkam di ko jaale aussi tamit waa Sénégal yëpp ndax Sénégal aussi tamit moom moo ñàkk doomam bi ci gën a metti moom mooy à Ndiouth un véhicule a heurté 4 collégiennes qui retrouvent la mort sur le coup loolu aussi tamit nekk accident bu metti à Ndiouth. waaw accident mortel du fi yees. ndax bërki démb rek. gis nga ñu ngi ko doon wax ci suñu émission bi benn camion citerne boo xam ne dafa daw daal di saaraan. dajeeg benn Jakarta mu yem fa te loolu aussi yaa ngi koy rappelé keroog ni Kaolack amoon na fa taximan boo xam ne camion voilà te li ci ëpp mooy camion citerne la ñuy wax parce que bu Mbàkke bi aussi camion citerne la mooy yi nga xam ne day def ay essence ay gasoil ay yu demee noonu hydrocarbures te yooyu ñu ngi koy transporter di génn Sénégal jëm ay Mali yu demee noonu mais bi nga xam ne moo ci récent muy véhicule bu ñuy wax véhicule nag mooy oto bu ndaw lay doon en général parce que bu doon transport en commun dañ naan transport en commun car minicar 7 places quelque chose comme ça kon nag bu fekkee véhicule la bon transport kii la comment dire poids léger la te ki koy dawal tamit civil lay doon en général mais nan la fan la toll ba saaraan keroog maa ngi lay wax tali yi baax na te accident mu ngi am tali yi baaxul accident am te léegi bu tali yi baaxee accident yi am kon nag war nañ xoolaat ndax c'est pas le comportement qui fait défaut c'est-à-dire nit ñi seen bopp ñoo nekkatul àndatuñu seen i sago indiscipline routière bi ñu doon wax voilà indiscipline routière c'est parce que loolu lu ci ëpp mooy indi lu ni mel waaye xam nga ñeenti xale yu jigéen yu toll ci jàng di nekk ci collège seen bakkan yem ci ay benn fraction de seconde vraiment tiis na daal nekk na lu tiis aussi tamit lu metti bu baax a baax ñu ngi koy jàll ñoom aussi tamit seen waa famille di koy jàll Sénégal ndax Sénégal aussi tamit comme ni ma koy waxee rek moom moo ñàkkat ci doomam dañuy jógee ci drame rek daal di ñëw ci li nga xamante ne nii moom mooy politique les élections locales 2022 la Sénat soulage la coalition Yewwi Askan Wi suite à sa réclamation du rejet de ces listes par les autorités territoriales dans certaines zones Yewwi Askan Wi fi mu toll nii ñu ngi yëngal réew mi. waaw war nañoo mën a yëngal réew mi c'est ça la démocratie et c'est ça qui fait la fierté de notre politique et de notre démocratie. ndaxte bu ñu demee ba ñu naan nguur gi dafa aakimu lépp bàyyi ñi ci des te yoon nekk fi kon nga xam ne yoon mu ngi def li ñu ko sant xaama xoolul ku nga xam ne pouvoir nga bokk xoolul ki nga xam ne opposition nga bokk foofu kon donc gàcce ngalaama toujours la justice sénégalaise de par la Sénat et aussi l'engagement des politiques et des politiciens parce que ñoom it seen engagement moo indi détermination bi bañ def ay réclamations jusque là ñu am ay gain de cause ñu rétablir seen droit ci ay Saint-Louis ay Matam ay Golfe Sud nga déggoon ne Yewwi Askan bi dañu rejeter seeni liste par défaut de comment dirais-je parce que liste bi complet wul wala biñ ko dugalee dañ ko bëggoon rectifier wala dañoo yéex a ñëw loolu lépp daal liñ ci mën a jàngate rek mooy ñu ngi rafetlu démocratie Sénégal et aussi vraiment ki nga xam ne moo ko jiite wax dëgg yàlla ñu apprécier ko muy le président Macky Sall. dëgg la voilà loolu aussi tamit am na solo toujours rek dañuy daal di descendre ci li nga xamante ne ni moom mooy politique le coordonnateur principal de la coalition Benno Bokk Yaakaar son excellence monsieur Macky Sall rassure ses militants et avertit l'opposition. waaw loolu dañoo jëm ci li ñu wax ni Abdou Diouf daan na ko wax jóge ca làmb ja moo gën bàkku di jëm ca làmb ja parce que combat la te c'est la guerre des mots c'est une question de bataille psychologique et vous avez l'habitude de l'entendre lui le président de la République toujours coordinateur principal de Benno Bokk Yaakaar menacer ses adversaires ce n'est pas des menaces agressives mais c'est des menaces verbalement comme ça dans le vent qui peut jouer sur la mentalité de l'adversaire c'est juste cela moo tax mu leen di avertir que ni Sénégal ku ko bëgg a yëngal da ngay sonn ndax dañ ko aar ci zahir ak ci baatin donc y a la sécurité lii ngeen di def nii di def ay marche ak di dem di soutenir koo xam ne justice moo ko woo di taal ay pneu di inciter xale yi à la violence moom yooyu safu ko ndax xam na ne li ñu constitué Sénégal moom am na ci confiance maintenant aussi muy wax ne ay militants ñi bokk Benno Bokk Yaakaar que nañu gën a doubler effort parce que làbbali fas taxut fa saraw à tout moment yàlla mën na def loo xam ne tey miracle lay doon yi nga yaakaaroon ne di ngay gagner fekk ne aussi moom yàlla décidé na la muy décidé nga dem daal di lajj donc voilà c'est ça
donc ki nga xamante ne ni moo di président de la République monsieur Macky Sall ginnaaw ci forum ba mu doon wax ci benn vidéo di wax ni Sénégal nekk na réew moo xamante ne ni moom daf ko téye ci ay loxo yu wóor et en plus tamit nangu li nga xamante ne ni moom mooy suñu réew ñu jàpp ko di ko patamee. waaw ba tey mooy li ma wax rek parce que boo amee sa parce que bon dañuy dellu ci wàllu état. état c'est l'armée c'est d'abord le pilier numéro 1 pour constituer ou construire un état. booy de tabax état da ngay am sa armée. armée nag mooy sécurité bi. foofu lay sukkandiku di wax que ne moom am na sécurité bu macha allah boo xam ne tey lépp looy tiit wala looy xalaat wala looy ragal ci kattanu borom bi doo ko gis. donc ñii nga xam ne ñooy ay adversaire am. dañuy am pour ñoom it di def seen matuwaay. di jël seeni matuwaay ci kaw bon ay xoqatal la mais ñoom ñëpp. Ils sont motivés par le patriotisme. Parce que man awma yaakaar ne bon qu'il soit kenn ci ñoom am nga fit wala boog yéene. def loo xam ne ëpp na dayoo ndax doog ci mucc. ay du yem ci bopp borom parce que boo tollee fu sori naan yal na Sénégal am guerre civile. mais say mbokk fi ne. kon donc ñoom it dañuy def ay kii la rek genre stratégie de bataille psychologique la rek. mais c'est pas une question de parce que seen intention mooy que ñu bouleverser le système. ñoom ñu ñëw toog de par un écoulement de sang parce que très turu nga doog a jël nguur ñoom ñëpp gisuma kenn ci ñoom koo xam ne am nga yéene boobu parce que li ñu naan yéene néeg la borom a cay fanaan te bu demoon tey ba Sénégal demee nee na ni kenn amatul fitu génn wala dox say yitte bu boobaa ñoom it duñ ko mën te seen it mbokk it duñ ci mucc dëgg la dëgg la restons toujours dans la politique à Pikine ki nga xamante ne ni moom mooy Assane Diouf ñu gën ko xam ci activiste et on dit que Assane Diouf activiste est investi sur la liste de Wallu Askan Wi. waaw Assane Diouf xam nañ ko ci insolence ci agressivité verbale de par c'est ça sa force pour moom que ne dafa war a am di ñaxtu di xaste di dénoncer di xawi di saaga pour mën a taxaw pour loolu lépp day kaas ay droit am ak droit ñi nga xam ne ñooñu la ko seqal muy askanu Sénégal suñ ko jëlee nag investir ko ci liste coalition Benno Wallu Askan Wi bon loolu tam aussi ñi ko tànn dañu gis ne penc moo xam ne dañ fay toog di kaas ay droit dafa laaj ki nga xam ne am na fit am na xel am na xam-xam pour mën a tamit vraiment kaasal say droit je pense que c'est un bon choix bien sûr parce qu'on a besoin de toutes les couches de la société toutes les sortes de personnes pour que quand même mu am équilibre parce que duñu ne rek dañuy dem ci conseil municipal wala assemblée que ne dañu fay ñëw toog di raay di maanaam bañ a waxante dëgg daal voilà te moom it bon boo ko gisee xëy na dëgg li ñu wax rek Bob Marley daan na ko wax dëgg offense la mais du péché dëgg la voilà péché c'est-à-dire bàkkaar bëgg du bàkkaar dafa di nag dafa metti ci kaw nit ki nangu dëgg ndax dëgg bu ko arrangé wul du ko nangu mais bu ko arrangé je pense que ñun ñëpp ku dëgg arrangé di nga ko nangu dinañ ko nangu sax dañuy génn ci li nga xamante ne ni moom moo di politique daal di dem ci li nga xamante ne ni moom mooy mœurs à Vélingara bagarre entre l'imam et son muezzin l'imam fracture les deux jambes et le bras du muezzin nekk na loo xamante ne ni lu doy waar la entre diggante imam ki nga xamante ne moom moo jiite jàkka ji ak kii nootu waaw loolu nag yàgg nay am ci Sénégal ndax xëccoo kilifteef la ak xëccoo ay intérêt ci jàkke yi yàgg na am waaye bii nag dafa ëpp dayoo dafa ëpp kay waaw parce que ci information yi jot de source sûre dañ ne ñoom ñaar am nañu un différend antérieur d'accord c'est un compte rendu un règlement de compte plutôt ci seen diggante ñoom ñaar parce que imam bi dafa julli takkusaan ba noppi nekk des ci daara ji ci jàkka ji ne day dallu di xaarale timis le muezzin bi mooy noddukat bi ñëw fekk ko fa ne ko génnal daal di koy bule kajji ko moom it mu jóg jël aw yatam daal di dóor mu paare loxo ba damm mu dóor ci tànk bi damm donc loolu vraiment nekkut lu rafet ci diine islam parce que religion c'est la paix boo ne al islam mooy al istislaamu mooy c'est la paix bon ku wax nag jàmm vraiment waroo am pour ñu ne la dut nga daal di koy damm ay bandaama ay tànkama ki ñoom seen loolu daal bon boo ko seetloo ba seetlu ko daal diine daal kum tax a jóg vraiment doo damm ay tànk ak ay loxo. nekk na loo xamante ne nii information boo xamante ni dañ koy ñaawlu bu baax a baax comme ni mu ko waxee rek li nga xamante ne nii moom mooy diine islam dafa woote woo jàmm bu demee nag ba ñi nga xamante ne tey ñoom ñooy suñu njiit lu ci mel ni
imam ak ki nga xamante ne nii moom mooy noddukat ñu dem di régler seen i indifférence fa nga xamante ne nii moom mooy ca néegu yàlla bi ba ay damm tànk ak ay damm loxo di ci am nekk na loo xamante ne nii dañ ko ñuy ñaawlu bu baax a baax a baax. Sëñ Bassirou, restons toujours dans les mœurs. Toubacouta, un militaire engrosse une femme et sa fille pendant que le mari est en longue détention provisoire loolu aussi tamit nekk lu doy waar. waaw xam nga naqar mënta weesu ñu ëmbal sa soxna te yaa ngi dund naqar mënta weesu ñu ëmbal sa doom te yaa ngi dund waaye fam moo lay fekk mooy ci prison te la la fa dugal ndogalu yàlla la sababu borom doomu adama bi la li am solo rek mooy naqar gi ngay dund beneen naqar wala fekk si ko te tamit aussi beneen naqar bi mooy détention provisoire longue durée bañ ko fa dencee ak léegi dafa yàgg te kenn jugé wu ko exactement loolu bon multiple naqar la naqar yu baree bari la yoo xam ne daal vraiment métti na te li koy saafara du lenn lu dul justice aussi xoolaat détention provisoire de longue durée yi maanaam di gaaw ci atte doomu aadama bi te ki nga xam ne mooy militaire bi ko defit la ñu séntu ci moom du loolu parce que un militaire c'est un soldat bu nga xam ne tey moo war a génne askan bi ci lenn li mooy yenn ñaawteef yi dëgg la parce que ñoom c'est la première défense kon défendre bu ñu waxee que c'est pas nga dem jël am pistolet di xeex ak nit mais défendre nit mu ngi commencer ci sa comportement sa moral ak sa moralité de part parce que tey xam nga ne kii nga am pour seqal ko jëkkëram mu ngi ci moo loo xam ne métti na muy prison nga seq ko ak moom ba pare am ak moom réclamer paternité dem ngénte yamul ci de bu doon dafa ko def niye ko nga ne waaw mais dafa nangu ne moom la ngénte ko ak nangu tamit bu doomam boole ko aussi tamit ngénte ko absolument nekk na loo xamante ne nii aussi tamit boo ko déggee nekk na aussi tamit loo xamante ne lu ñuy ñaawlu la ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax parce que ñiy jégalu ci kàddu gi ëmbal ki nga xamante ne nii moom mooy jabaru jàmbur teg ci ki nga xamante ne nii moom mooy doomam nangu ko ngénte ñoom ñaar ñëpp nekk na loo xamante ne lu doy waar Sénégal daal liñ fiy dégg bari na lool sëñ Bassirou Cissé dañuy daal di jóge fi nga xamante ne ni moom mooy mœurs ñëw ci li nga xamante ne ni moom mooy religion sëñ Bassirou religion dañuy waxtaane démb mooy le 11 novembre dañuy fàttaliku barki démb moo nekkoon voilà le 11 dañuy fàttaliku li nga xamante ne ni moom mooy le retour d'exil triomphal de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul le mooy 1902 waaye le 11 novembre 1902 ci la sëñ bu mag bi Khadim Rassoul radiyallahu anhu génn dellu si ci liggéey bi nga xam ne moom lañ ko sasoon mooy lan liggéeyal Muhammad alayhi salaam parce que moom boo déggee mu ne Khadim Rassoul mooy mbindaanu Muhammad alayhi salaam Khadim ci arab mooy le serviteur suñ koy wax nag mooy mbindaan ba tey la tax ñu naan dellu si ci Sénégal parce que noon bi di nasaraan bi da ko téye woon ne ko doo fi jaamoo sa borom parce que yow da ngay indi jihaad te loolu arrangé wu ko parce que après la colonisation c'est benn système boo xam ne Occident da ko teg ci Afrique ku sëqat mu teg la baat loxo alors Cheikh Ahmadou Bamba moom la ko borom bi sasoon muy jéem a tasaare islam bay waaram ci islam fii ci Afrique de l'Ouest moom dafa nangu woon ne lu ñu ko teg dagan na parce que moo jël engagement pour yeggali mission Mohammed alayhi salaam léegi nag juróom-ñaari at ci li ñu wax ne téye nañ ko moomul boppam ci maanaam il n'était pas avec sa famille ni ses disciples nekk ci loxoy noon bi di nasaraan bi keroog ba nga xamee yàlla dogal na ko wa ma tashaa'una illa an yasha Allah rabbul alamin du leen neex tànkal neexut yàlla bu kawe yàlla la neex keroog nag mu daal di ne tey libre ñoom ñoo ko libéré en 1902 le 11 novembre le 11 novembre bi passé di bërki démb fii ci Sénégal ak bitim réew képp ku nga xam ne yaa ngi wuyoo murit wax dëgg yàlla fàttali nga ko màggal nga ko doole nga taafu ci barke Cheikh Ahmadou Bamba dëgg la donc amin yaa rabbi donc dañuy retenir rek barki démb moo nekkoon le 11 novembre ñu doon fàttaliku li nga xamante ne ni moom mooy le retour d'exil triomphal de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul ci le 11 novembre 1902 donc dañuy jógee ci li nga xamante ne ni moom moo di religion ba tey religion waaw ba tey religion sous l'ordre du khalife général des Tidjanes la grande mosquée de Tivaouane ouvre
ses portes après 20 mois d'ovilité. de Covid. de Covid du moins. Oui. Covid 19 bi moo taxoon ñu tëj li nga xamante ne nii moom mooy jumaa ja nekk fa nga xamante ne nii mooy Tiwaawan waaye ñi ngi xam le ne fu mu toll nii ubbi nañ ko. ubbi nañ ko ba démb julli nañ fa àjjuma. macha allah. ba def fa ak xadara ndax sëñ Mbay Si Mansour ci ndigalam la loolu amee ndax ci ndigalam it lañ tëje woon jumaa ji ñu koy rafetlu te loolu it kilifa la su demee ba gis lu dal xelam daal di joxe ndigal dañuy topp ndigal rek ndax ndigal moom taalibe déglu ndigal jëfe ndigal déglu ndigal bàyyi jëf loolu daal moo fi am. donc loolu aussi tamit mbégte rek lañ ci am ak kontaante bu ñu déggee ñi li nga xamante ne ni moom mooy jumaa ci Tiwaawan daal di nañ koy ubbi ñu jógee ci loolu daal di daw ba fi nga xamante ne ni moom mooy di sport éliminatoire coupe du monde Qatar 2022 après match 1 but partout devant le Togo le Sénégal conserve son titre de leader de son groupe. waaw foofu dafa di confirmation la parce que yàlla comment dirais-je la personnalité professionnelle ou bien la personnalité de compétition ou en compétition ou compétitive parce que Sénégal bu ñàkkoon match boobu day ñàkk personnalité dëgg la bon mu dem à l'extérieur am benn te ci condition yi mu ko fekkoon da doon taw foofu seen terrain bi baaxul yu demee noonu kon nag dañuy wax rek chapeau l'équipe nationale du Sénégal et nous souhaitons aussi une bonne continuation pour le reste de ces matchs devant le Congo bi nga xam ne suba lañ koy jouer dimanche ak Congo même ak tamit Tanzanie bi nga xam ne mooy dernier match am donc bu dooree ñooñu ak bu match nulé ba tey mooy nekk leader day daal di delluwaat coupe du monde 2022 fële ca Qatar incha allah ko ñu fekkee ko dal ko ànd ci njëkk incha allah yàlla baax na donc ñi ngi ñaanal ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy suñu gaynde yi te di leen wax ni bon courage ci kaw ci kanam rek ci lu baax ndam li bëgg nañ ngeen indi ñu ko fii ci Sénégal en 2022 incha allahu rabbi donc restons toujours dans le sport ñu daal di dem hier au stade municipal des Parcelles Assainies le maire Moussa Sy a procéder à la remise de subventions aux structures sportives bu nekk la xamante ne aussi tamit dañ koy rafetlu jëmee ko ci nga xamante ne nii mooy le maire Moussa Sy. Oui, c'est bien, c'est beau et puis c'est vraiment extraordinaire ndax maire bokk na ci sportif yi di ñu xaar ci moom ndimbal financièrement loolu nag gàcce ngalaama le maire Moussa Sy su fekkee def na loolu foofu moom wàcc na def na la ko war daal di rafetlu tamit franchement la détermination de son équipe municipale sportivement parlant ci wàllu sport bi parce que à cette occasion il a présenté son bilan sportif ndax ci bilan sportif boobu wax na ci réalisation yi mu def ci wàllu sport bi ba ci ne suba maanaam démb la woon mu ne stade bi jox na ko waa nawetaan bi waa zone 8C ñoom fi mu nekk nii war nañoo mën a dawal tey seen championnat populaire national populaire voilà muy nawetaan je pense bien c'est ça. d'accord ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax moom ki nga xamante ni moom mooy Moussa Sy ñu ngi gis liggéey bu am solo bi muy def fi nga xamante ni moom mooy ci Parcelles Assainies le samedi tey ji 11 mois 2022 marque l'ouverture du stade des Parcelles Assainies après 9 ans de chantier. Oui, 9 ans de chantier c'est long c'est beaucoup c'est trop waaye boo demee ba jàngat xool la ko waral xëy na diñ ci am ay compréhension te ñun mënuñu ko am lu dul moo koy wax moom Moussa Sy ndax moo ko sombi moo njëkk a teg fondement bi ministre de sport à Matar Ba ñëw na fi wax moom it ne dina ko yeggale kon bu ñu yegsee ba fii daal lu ñu wax rek yàgg bawul dara bon lu ñu meroon lépp dañ na ndax ku gis stade Parcelles bi franchement xam ne stade la boo xam ne bu mucc ayib la te tamit mën na accueillir comme yeneen ay stades yi ni ñuy mën a accueillir ay compétition yenn yi donc nañu ñaan rek yàlla di gën a dolli xéewal muy yomb ci ñun trop parce que lépp politique moo ko indi ndax bi muy nekk dans l'opposition ci la sombi woon affaire bi bon avec son adversaire de taille incommensurable muy le pouvoir ñuy xëccoo moo tax mu yegg ci fii mais lépp rek nañu fàtte démb rek te xalaat ne daal vraiment li ci kanam am solo nous dans nous pour nous un pour tous tous pour eux. wallahi am na solo 9 ans de chantier nekk na loo xamante ne nii lu yàgg la lool mais comme ni mu ko waxee rek boo ñëwee ba ci stade bi boo ko gisee di nga xam ne alhamdulilah stade bu mucc ayib la ba tey ji aussi tamit c'est le démarrage du championnat populaire navétane par la zone 8C. oui zone 8C tey lañ démarré. te sànq maa ngi dégg sax ne yëngu leen la ak Ouest Foire moo amoon benn ci
xaaj bu njëkk bi xaw ma nag nu ñu mujjee mais en tout cas ci première période Ouest Foire moo amoon benn xam naa ci kanam balaa ñuy jeexal suñu information yi wala boog balaa ñuy génn rédaction bi dañu am résultat yi nga xam ne mooy résultat définitif yi ci rencontre boobu ak yeneen rencontre yi fa waroon a am tey d'accord incha allahu rabbi dañuy daal di tëjee rek benn nouvelle boo xamante ne ni dañuy wax rek ni léegi la ñu ko jot ci milieu théâtral la ñu koy wax ki nga xamante ne ni moom mooy Thiaba Thiès nekkoon comédienne ñu gën ko xamoon ci yenn série yu bari waaye benn aussi tamit série bu remarquable bi ñuy wax Mbetteel ak yeneen i film yoo xamante ne ni nekkoon na ci moom la ñu wax ni moom moo génn àdduna ñuy wax rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Sénégal ñàkkati na beneen doomam ñu koy jàll waa Sénégal di ko jàll mbokkam di ko ñaanal yàlla fépp fi mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jógee te yàlla na ko yàlla xaare aljana bu baax a baax. waaw loolu tamit tiis la waaye du naqar parce que naqar lu nattu bi yàlla day wàññi ngëm dañuy jàpp ne rek minallahi ilallahi la ilaha illallah dañu jógee ci yàlla dellu ci yàlla kon yàlla rek moo fi war a des te ndax moom mooy lépp di lépp li fépp tey jii dañuy ñaan yàlla xare ko àjjana ñam fay fekk ak ña ko fay fekk te wuutu ko ci njabootam dolli ko sutura ci njabootam dolli ko xéewal fa mu nekk ak képp koo xam ne génn nga àdduna ànd ak moom ci bis bi wala boog mu jiitu la wala nga jiitu ko incha allah yàlla baax nekk na loo xamante ne nii comme ni ma ko waxee léegi rek naqar la ak tiis bu wàcc fi nga xamante ne nii moom mooy Sénégal waaye rek ñi ngi ñaan ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy mbokk internet yi ku ci nekk fa nga toog rek nga jàngal ko benn Faatiha ak fukki kullu ak benn daal di koy jéppal gi nga xamante ne nii moom mooy Thiaba Thiès parce que nekkoon na nit boo xamante ne nii yàgg naa bégal fi nga xamante ne nii moom mooy Sénégal ak ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy sénégalais yi yaakaar naa ni la ñu amoon ci waxtu daal dinay mat ñu bàyyi sëñ Bassirou Sy Diop daal di tàggatoo ak mbokk internet yi waa di ñaan yàlla mu ñuy suturaal ñu koy fekkee di ko tal ànd ceeg njiglaay di rafetlu tamit la partie technique seen détermination gannaaw ba ñu amee pour wane seen engagement muy ñoom Mouhamadou Bamba Khadim Rasoul ak Sëñ Fallou sama taw vraiment kontaan ci ñoom ak toute l'équipe l'ensemble de 221 TV te tamit yow it di la remercier di la encourager que nga gën a góorgóorlu ndax yaa ngi ci yoon wi te tamit vraiment war nga mën a am lu bari li say morom am vraiment damay kontaan di partager ak yow de par sa éloquence de par ce verbe facile de par aussi ce vraiment maîtrise en soi devant le petit écran parce que c'est pas facile. Merci beaucoup. Merci et rendez-vous nos amis internet d'ici la semaine prochaine. Merci beaucoup sëñ Bassirou Cissé la doon man aussi tamit mbégte rek laay am ak kontaante di jàkkaarloo ak yow wala di bokk ak yow li nga xamante ne ni moom mooy émission bi parce que toujours rek dañ ciy jëlee ay jàngat ak i xam-xam yu am solo ñi ngi nuyu rek comme ni ma ko waxee partie technique bi ki nga xamante ne ni moom mooy Bamba maa ngi koy ziyaare bu baax a baax ak sëñ Fallou ñoom it lépp loo leen gis rek mu taaru rek ci ñoom la donc comme ni ko olof di waxee rek feccum liir bu neexee nday jaatee ca mbagg ja donc maa ngi nuyu sama yaay bu baax a baax soxna Jaara Buso yaay Xaadim yaay Ndey Mariam ak Sadio maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ñaanal yàlla bu ñu séddale dara ci sa ginnaaw maa ngi nuyu aussi tamit sama papa c'est Sané bala ma ñancoo yow aussi tamit yàlla nga gudd fan yàlla bu ñu séddale dara ci sa ginnaaw donc mbokki internet ci 221 TV di leen indiloon ci seen émission xew-xewu jamono ji ñu ngi leen di ñaanal kendal wala fanaan ak jàmm ça dépend ci heure bi ngeen ñuy seetaanaat merci beaucoup et à la prochaine